ci plateforme bi tay nga xol xam nga ay Mali ay Côte d'Ivoire ay Gabon ay Kenya sax même Mauritanie bi ni sax ni ñi nek di voter sax wa Sénégal voter jogu non man lool daf ma lool daf bokk ci li ma gëna jaaxal mais bon c'est-à-dire lool tamit daf ñu dello ci li nga xamantene moy fu dem gaay tamit dem ba comprendre pas xam mais comprendre c'est quoi lan moy jëriñu cérémonie awards bi lan moy li ci gëna important pour que voilà ñun ñëpp ñu mëna xamné liguéy mo ñu fi bolé rek moy comme lima doon wax sank rek xam nga suñu grand frère Aladji Mane jotono ko fi wax né nit ñi xam nga buñu buñu bu amé luñu bok ay nit buñu boxé dara faaw ñu benno pour ñëriñu ko wa yaakaar na ni lool dal moy suñu démarche rek et ñi ngi ci sante bu baax di gëreum ñëpp di gëreum sen téway fuk ak juro waaw fuk ak juro mi dëkk ño fi na nek dina am ño xamne dinañu mëna ñëw dina am ño xamne duñu mëna ñëw amna ño xamantene na sen charge culturelle ambassade moy ñëw représenter len waaw parce que sen tour dëkk lañu mentionné donc ñom ñëpp dëkk yëpp sen ambassade yi adressé nañu len ay demande informé len né li ak li mo jotta xaw ñu contane lool légui nak ñom tamit dañu am sen programme dañu am sen calendrier dañu am sen emploi du temps donc ñi mëna ñëw dal dinañu ñëw ñi mënul ñëw ñi xamne en tout cas yëgal nañu len et voilà na guddigi neex et puis Sénégal jëm kanam. Thank you.